ñuy am mbégte ak kontaante di àndaat ak yéen ci seen vidéo de la semaine fii ci Firi Guent TV di leen wax dal leen jàmm asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. tey nag ñu indi benn thème boo xam ne laaj yi day faral di répété wu dañu koy faral di laaj lu bëri mooy gént gis ndaw su rafet jigéen gu rafet moo xam xale la wala mag la ku am yaram la wala ku tuuti la yooyu yëpp danañ ci ñëw ci faram-fàcce gi incha allah ak kan moo ko gént bu ko góor géntee lu muy firi bu ko célibataire bu góor géntee lu muy firi célibataire bu jigéen bu ko géntee lan lay firi ku am jëkkërit bu ko géntee lan lay firi loolu ci lañ fas yéene ñëw. mbokk yi rafet nag dafa nekk loo xam ne lu am solo la yàlla dafa mooñaale ci xolu doomu aadama mu bëgg lu rafet bëgg ku rafet kër gu rafet oto bu rafet jabar ji rafet doom yi rafet kon rafet loo xam ne la doomu aadama ci boppam moom moo ko bëgg ba tax na nag lépp loo xam ne doomu aadama mi ngi koy gis ci vie réelle bi maanaam rôle ba muy joué ci moom fa muy egg ci xolam rek su ko géntee tamit gént gi mën naa am impact bu ni mel ci loolu lañ fas yéene ñëw incha allah tey ci suñu émission waaye balaa loolu yow mi ñuy seetaan te abonné goo ñu ngi lay ñaan nga bës abonné boo bësee abonné ba pare bul fàttee bës cloche de notification bi nga xam ne vidéo bu ñu defati rek nga daal di ciy jot bul fàttee aussi di partager vidéo yi di jàpp ci liggéey bi incha allah yëpp yiw lay doon bul fàttee aussi like vidéo bi bu ko defee rek kon ñu ñëw ci thème tey bi waaye yow mi nga xam ne yaa ñuy seetaan tamit bëgg ñu lay firil sa gént jàppal ne duñ ko firee ci commentaire moo xam ci YouTube la wala ci TikTok wala Instagram da ngay li gën a gaaw mooy da ngay woote ci numéro boobu ñu affiché muy 77 943 77 41 wala nga yónnee ci vocal WhatsApp mu ànd ak 1000 francs yoo xam ne da nga koy envoyé Wave wala ci Orange Money bu fekkee ci WhatsApp la bu fekkee aussi da nga woote bëgg ñu firil la ko direct 2000 francs ngay yónnee ci Wave wala ci Orange Money incha allah bu ko defee rek kon ñu fas yéene ñëw ak yéen ci jotaay bi incha allah comme niñ ko junjee rek bëri na ay firin yoo xam ne am na ko waaye yi ci ëpp yu positif la yoo xam ne day wane jëm kanam ak àdduna boo xam ne dana baax ci nit ki nga xam ne moom moo ko gént bi ci njëkk mooy ki nga xam ne dafa gis xale bu jigéen bu rafet koo xam ne âge am demeewul noonu maanaam xale bu ndaw la loolu day firi wërsëg day firi yiw bu bëri boo xam ne mi ngi xaar ki nga xam ne moo ko gént ci li nga xam ne mooy ñëw dans l'avenir bu fekkee da nga gént gis xale bu jigéen bu ndaw mu sol yére bu rafet bu yéeme boo xam ne ñëpp ñu ngi koy yéem kooku day firi ne contentement mi ngi lay xaar maanaam mbégte moo xam ne mi ngi lay xaar yow mi nga xam ne yaa gént lu ni mel niki noonu tamit day firi loolu ci ki nga xam ne moom moo ko gént bu ñaareel mooy bu fekkee da nga gént gis jigéen gu rafet muy ko am yaram gént googu day firi ay nouvelles yu neex yoo xam ne danga ci jot incha allah day firi ay mbégte yoo xam ne dana tàbbi ci sa nopp yow mi nga xam ne yaa gént lu ni mel dana firi tamit bu fekkee da nga gént gis ay jigéen ñu bari ñoo xam ne xamoo leen kooku moom baaxul kooku ay nouvelles yu naqari lay doon yoo xam ne dana egsi ci yow bi ci topp mooy ki nga xam ne dafa gént gis jigéen gu rafet bu fekkee célibataire bu góor la day firi ne dana am jabar balaa yàgg wala dana tukki benn ci ñaar yooyu dana ko firi benn dana tukki wala dana am jabar niki noonu tamit wala dana am benn occasion boo xam ne daal bu ko saisiree fa lay jaaree dundam daal di baax incha allah dana am occasion bu présenté wu ci kanamam nga xam ne mooy defar dundam bu fekkee da nga gént gis jigéen gu rafet boo xam ne rafetaay boo xam ne jéggi na dayo mu nekk koo xam ne rafetaay ba sax mën na fitnaal góor ndax rafetaayu jigéen danay fitnaal góor waaw danay fitnaal góor dugal ko ci loo xam ne la yàlla xam doy na waaye nag nga gént jigéen gu mel noonu nag kooku day firi ne yow da nga dugg ci ay fitna war ngaa moytu bu baax a baax sa bopp xoolaat li ngay dugg ak li ngay génn ndax kooku nga gént mën na firi ne da nga dugg ci ay mbir yoo xam ne yaa ngi koy lijjanti ci sa wàllu àdduna mën naa baax gaa waaye mën na laa jural ay fitna yoo xam ne doo xam fu muy àkkee ji bu fekkee da ngaa gént nga takk jabar jigéen joo xam ne ju rafet la kooku day firi ne stabilité dana am ci sa dund
stabilité ak maanaam ak dal goo xam ne dana am ci sa dund. bu fekkee góor dafa gént gis jigéen gu rafet ndaw si nag nekk koo xam ne ku am kersa la, ku yiw la ci gént gi, gént googu day firi ne moom waajooju dana dugg ci relation boo xam ne dana ko jural bonheur bu mag a mag incha allah, te yàlla dana ko wërsëgal alal ju bëree bëri. bu fekkee day wut soxna na xam ne dana dal ci koo xam ne daal relation bu neex dana am seen diggante, te seen wërsëg yi dana dëppoo, dana fa jaaree am alal ju bëri incha allah. niki noonu tamit gént ndaw soosu dana tegtale am liggéey bu bees. bu fekkee koo xam ne amul liggéey la wala liggéey ba mu am seddul xolam, dana am liggéey bu bees boo xam ne dana sedd xolam lam cay jëlee incha allah. niki noonu tamit liggéey boo xam ne dana ci jëlee alal ju bëri. léegi nag ñu ñëw ci ñaareelu xaaj bi, mooy ki nga xam ne célibataire bu jigéen la, bu fekkee dafa gént gis ndaw su rafet. bokk na ci ay firéem, bu fekkee moom ki célibataire bu jigéen bi dafa gént gis ndaw soo xam ne ku taaru la, ku rafet la, kooku gént googu day firi lu baax, day firi mbégte moo xam ne mi ngi koy xaar moom ndaw si, day firi tamit chance boo xam ne dana ko am ci dundam. niki noonu tamit bu fekkee nag dafa gis ndaw su rafet koo xam ne da koo sori lool, da koo sori moom munta joti ci moom, kooku day firi ne benn message boo xam ne dañ ko koy envoyé la ci gént gi ngir mu mën a muñ daal ngir mën a atteindre ay objectif am ak ay ambition yoo xam ne am na ko ci dund bi. gaa dana ko jot waaye dana muñ balaa mu koy jot, moo tax loolu sori na ko waaye dana ci jot incha allah. jigéen joo xam ne ju rafet la ci gént, bu ko célibataire bu jigéen gisee, kooku day firi ne yàlla mën na def balaa yàgg mu am jëkkër, mu am borom kër incha allah. dana dugg ci dund boo xam ne dund bu bees la, dund boo xam ne moo ko gënal. bu fekkee koo xam ne day jàng la, célibataire bu jigéen buy jàng, nee na mu gént gis maanaam jigéen ju rafet, kooku dana firi ne dana am réussite ci njàng ma, dana atteindre ay objectif am incha allah. bu fekkee dafa gént taxaw ak benn jigéen bu rafet, moom célibataire boobu noonu di wax ak moom, tamit loolu dana firi lu ni mel, atteindre ay objectif. ñetteelu xaaj bi, ki nga xam ne dafa gént gis jigéen gu rafet fekk moom mi ko gént ku am jëkkër la, ku jigéen, kooku day firi ne moom bu fekkee nam ko gisee nekkul koo xam ne rafetaayam dem na bay fitnaal nit ñi, tollul fenn fi, day firi ne yiw la, da yiw bari woo xam ne mi ngi koy xaar moom ndaw si le. niki noonu tamit dundam digganteem ak boroom këram dana neex incha allah. niki noonu tamit ki nga xam ne dafa gént gis jigéen gu rafet te xamu ko, loolu nekkul lu baax. bu fekkee kum xamul la, mën na nekk loo xam ne ay coono la yoo xam ne dana ko dal moom ki nga xam ne ku am boroom kër la te gént lu ni mel, bu fekkee xamu ko. niki noonu tamit ki nga xam ne am na jëkkër, bu fekkee dafa gént jëkkëram takk jigéen ju rafet, kooku day firi ne lu baax a baax la, seen diggante, seen kër dana gën a neex, maanaam seen diggante dana gën a neex, danañ gën a dund ci bànneex ak bonheur bu mag incha allah. waaye nag loolu mooy charte bi, mooy bu fekkee jigéen ga boroom këram takk ci gént gi ku am yaram la, koo xam ne ku am yaram am taar. waaye bu fekkee jigéen gu sew la, ku tuuti, su boobaa kooku ay musiba la yoo xam ne dana wàcc seen kër. bu fekkee ki nga xam ne dafa am boroom kër, mu gént gis jigéen ju rafet, koo xam ne xale bu ndaw la, majeuragul waaye ku rafet, kooku day tegtale yiw bu bari boo xam ne dana ko gane si ci dundam incha allah. lii lañ jukki woon kon ci gént gis jigéen ju rafet. yaakaar naa grande ligne yi jël nañ ko incha allah. kon képp ku ko géntati rek war ngaa xam lan lay firi. ñu leen wax ne bu leen fàttee abonné suñu chaîne bii di Leral Plus TV, ñu fay jàngale lépp loo xam ne yitteel na doomu aadama ci lu koy jëmale kanam incha allah.